قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ñu ne leen nun yàlla ñu ne aadama ak soxnaam wàcc leen ñépp bu leen du mooyu njub gi jóge ci man ñi topp sama njub duñu am lu ñu ragal te duñu jàq ëllëg yawmal qiyaam. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ña weddi te fenloo suñuy tegtal suñuy laaya ñoom ñooy dëkk safara te ñoom dañu fay sax. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. yéen bani Israël ñi sëtoo ci yanquba ñi nga xam ne yanqub mooy seen maam xam ngeen ne yanquba moom mooy Israël. fàttaliku leen sama xéewal gi ma leen xéewale woon na ngeen matal sama kóllëre kon dinaa matal yéen seen kóllëre bu leen ragal nag ku dul man yàlla. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. na ngeen gëm li ma wàcce te muy dëggal li ngeen yore yéen waa bani Israël muy tawreet. bu leen doon ñi njëkk a weddi li ma wàcc ci yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu leen jaay samay laaya ak njëg gu néew te na ngeen ma ragal man yàlla dong. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. bu leen jaxase dëgg ak i caaxaan di nëbb dëgg te fekk ngeen xam ko xel. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. na ngeen fonk julli di joxe asaka te di rukkoo ànd ak way rukkoo ya jullik mbooloo maanaam di jullik mbooloo di julli ci biir jàkka yi. atamuruna annaasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taqiluun. moo ndax dangeen di digal nit ñi li baax fàtte seen bopp te yéen jàng ngeen téere ba tawreet. yéen waa bani Israël yahud yi jàng ngeen tawreet moo ndax dangeen dul xellu. wasta'iinu bis-sabri was-salaah wa innaha la kabiratun illa alal xaashiin. na ngeen di dimbandikoo muñ ak julli loolu de lu diis la lu jafe la ci ku bokkul ci way ragal yàlla ñi. lu jafe la lool ci boo ragalul yàlla du la yomb julli ak muñ.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون na nga xam ne dañoo ragal yàlla ñoom ñooy ña nga xam ne te leen a wóor ne danañu dajeek seen boroom te ca moom lañuy dellu يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين yéen waa bani Israël fàttaliku leen sama xéewal gi ma leen xéewalee woon te man yàlla ma defaloon leen ngëneel ci kaw nit ñépp wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafaa'atun wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun ragal leen bis boo xam ne bakkan maanaam bindeef du fa jariñ dara beneen bakkan beneen moroomam bindeef te duñu ko nangul ràmm duñu ko nangul njot te deesu leen dimbali wa id najjaynaakum min aali firawna yasumuunakum suu'al adaabi yudabbihuuna abnaa'akum wa